jëfati Serigne Béthio. ñuy ñaanal xalif général des Mourides Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu tànn biir. di ñaanal aussi sunu sang bi moom soxna Aïda Sall yu yàgg fi loolu tànn biir. waaw ñun mbokki taalibe yi féete fii fi Paris waaw ñoo yëkkati sunu kàddu jëme ko ci xew-xew yi nga xam ni am na fii ci dëkk bi. ñuy dellu di interpeller état wu Sénégal di interpeller mboole seen jullit ak mbokki murit yi nekk ci àdduna bi yépp di ñu dégg que ñun waaw nekk fii fi Paris di taalibe waaw Serigne Béthio ñu leen di xamalaat ni waaw ànd gi ñu ànd ak soxna Aïda de waaw ndigal la bu jóge fa Serigne Béthio waaw te ñun waaw Serigne Béthio duñ ko weccoog lenn waaw te kenn mënuñoo xoqatal waaw ba ànd gi ñu ànd ak sang bii di soxna Aïda Sall kenn mënuñoo xoqatal bañ dellu ci gannaaw waaw ñu ngi dégg waaw ay xoqatal ay tiitalaate waaw ay mbir yoo xam ne wax dëgg yàlla waaw lu safaan noonu waaw ay kàddu yoo xam ne wax dëgg yàlla nit ku nga xam ne am nga respect si sa morom nii sax loolu war a ko mën a yëkkati waaw ñu leen di xamal nag di soxna Aïda yéen lépp lu leen jar waaw ci ngeen maanaam di ko fexe daaneel waaw ñun ñii tamit taxaw nañ ngir défendre ko waaw ndax waaw dañ ko bëgg waaw mu am ay mbokk su dul dara ñun ñii nga xam ne Serigne Béthio moo ñu boole ñoom duñ ko seetaan waaw te sooy xool ñun ñëpp kenn ñàkk fi fay ñun amuñ jot waaw nekkuñ ci ay caaxaan waaw soxna Aïda lii muy def Serigne Béthio yàgg na ko def muy cant waaw sant Serigne Saliou bi Serigne Béthio yàgg samp biir Sénégal ñu bëri loolu neex nañ waaw te moom nit ñi mu ko defee nii amul lenn lu mu wuuteeg ak na Serigne Béthio daan defee waaw ñu bëgg ne tey du fi am ñun nag taxaw nañ temm waaw ci wóyale lii nga xam ne Serigne Béthio digal nañu ko suñu digganteeg moom waaw duñ ci dellu gannaaw te ragaluñu wax dëgg yàlla ragaluñu ñun ay murit lañ te ragaluñu waaw moom la ñu àndal moom lañu Serigne Béthio boole waaw bu gaa yi jàpp ni rek waaw ku jóg dal ci soxna Aïda foog ni kenn àndut ak moom waaw ñun waaw fas yéene ne taxaw temm waaw ci wane ànd bi ñu ànd ak moom fas yéene ko jëfee képp ku jóg ngir yàq waaw ñun taxaw nañ ngir faxatal loolu daal waaw moom daal noonu la demee damay bàyyi kàddu gi ak jëwriñ universel moom Thierno moom tamit mu tàbbi ci. jërëjëfaat sëñ Béthio. jërëjëfaat sëñ Béthio. sama gestal bi na fi ak loolu te gën waaw di fàttali rek li nga xam ne mooy loolu moo fi ñun ay cantaakoon nag te sëñ Béthio de ñi ko bañoon démb mënuñoo prétendre bëgg ko tey démb fekk nañu fi te tey fii lañu fekkal te j'interpelle tout le monde si lépp mooy sëñ Béthio li ñu toléré woon si sëñ Béthio duñ ko nangu ci soxna Aïda bu daree teg bakken dinañ teg bakken barki Serigne Béthio li ma tax xam mooy sëriñ ak taalube diggante dafa dox kenn xaju fa ndax ab murid day si fu ñu fàttalee si taarix ab murid day dara si kaw suuf du ko jëriñ du dul jëfee ndigalu sëriñam te ñun day Serigne Béthio moom digal mu ànd ak soxna Aïda te fas yéene ñu ko war sëñ Béthio da moom kenn fekk ñu ci moom kenn du nday du bàyyi du kenn ba muy metti sëñ Béthio ñun rek la amoon ànd kook ñun bañ koy tëjëg lu ne sëñ Béthio rek la ñu amoon waaw kon tey bu lépp neexee ba mu xëy suba digal nu ñu ànd ak soxnaam wóolu ko doyloo ko yaakaar ko ci liggéeyam bi amul kenn kuy wax ba ñu mën a tegg suñu tànk ci fii ñu nekk ndax ay murid lañ te xam ngeen ne naka jekk murid du ragal waaw te wax dëgg yàlla li gënoon important mooy ñeen ne ci xasida yi ne ci jëf ji ne ci yeneen màggal gi romb na fi gàmmu gi ngi ñëw 17 avril gi leneen ak leneen romb na fi neewuñ ci jëf ji bu ñu demee ba ay murid di sañ a yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci sëriñu jàmbur ab taalibee ngi daw te loolu duñ ko nangu de ku ne sañ ngaa saaga sa keneen waaye suñu sëriñ du ñu nangu ku koy xoxtal du ñu nangu ku koy saaga amul góor amul jigéen sëñ Béthio bu ñu digaloon ñu topp garab bi waaye ndokk moom doonee ab jigéen waaw doon jigéen bu raw ci yoonu Sëriñ Tuubaa gi waaw wax dëgg yàlla maa ngi waaw naka jekk waaw waaye daal nanu xamaat ne lii ñu ne du ay caaxaan de waaw suñu bakken nañ su teg suñu diine àdduna ak àllaxira la waaw te nañu xam ne ñii di wax di indi incitation à la haine lu ko dalee ci sëñ Fallou Fall Mbawar ak sëñ Moustapha Diakhaté xam nañ leen bu baax mësu leen a bëgg sëñ Béthio te xaaruñu sax ngeen bëgg sëñ Béthio naka jekk sëñ Béthio nit wax defaru suñu ngëm nit ngañ ko yàqul suñu ngëm ngeen xam ne sëñ Béthio yemalewuñ ko dara te soxna Aïda bi mënu boole yemalewuñ ko ak dara waaw ñu ngi santaat bu baax di fàttaliwaat état ne Sénégal c'est un état de droit ku nekk am nga droit gëm la la neex waaw
te foofu ñu de waaw nana dox tuuti rek nana dox tuuti waaye leen daal moom mooy li ñu mën a fàttali mooy Serigne Béthio li mu sam amul ku ko mën a dindi waaw te def ay manigance jaxase ñëw keneen ak keneen ak keneen yooyu yëpp taxul lii daal Serigne Béthio ba muy bëgg Serigne Saliou di yëkkati lu ne gars yi def nañ ko te ba tey waaw kon li fi nekkoon rek moo fi ne ba léegi xam nañ ko bu baax dara ump nu fi waaw yar ak teggin nag moo nu fi téye ba tax duñu weesu fenn fi waaye day da ngeen xam ne ay ragal newuñ fi de waaw bu fekkee ne wax rek ku wax di nga fay waaw ñu ngi santaat bu baax di ñaan soxna Aïda Saliou yàgg fi loolu fi jërëjëf Serigne Saliou. jërëjëfaat Serigne Saliou. jërëjëfaat Serigne Saliou. waaw ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu di siyaare Serigne Mountakha xalifa général kulli murit ko ñaan mu yàgg fi lool te wér. waaw bu ngeen gisee suñu jotaay bi lu ko waral tey mooy ñun dañ di ay taalibe Serigne Béthio jëmalu ci moom yaakaar ko àdduna ak àllaaxira tànn ko ci biir Serigne sépp nag mu doy ñu sëkk ñu ànd ak moom nii ñu ànd ak moom Serigne Béthio joxoon ñu soxna Aïda Saliou nañu bu ngeen demee ba gisatu leen ma da ngeen ànd ak moom muy ndigal ci ñun ñuy wéy ci ndigal loolu yi ànd ak soxna Aïda ànd ak ñun ci dañuy yar ci lu ñu sëñ Béthio doon yar mooy fonk Serigne Touba fonk màggalam gii mu woote màggalu Serigne Touba fonk xasaay bi Serigne Touba yi fonk gàmmu gii nga xamante ni buñ ko xamee ci réew mi Serigne Touba tax waaye fonk bësam boobu yi nga xam ni bu nu mënee yegg ba ci mën a tuddoo ay murit mën a yegg ci Serigne Saliou fonk loo ñu ndigal yooyu yi dajeem boobu ak Serigne Saliou moo ko waral mu xew 17 avril mu fonk loo ñu bés boobu yam ñu ci ay teggin ak taalu bi ànd ak ñun ci yërmande ak ci fonk loo ñu kilifa ñuy dox ci loolu nag ba ci biir réew mi ay wax di jib ay menaces de mort jëmee ci sunu sëriñ moom soxna Aïda ay appel au lynchage yoo xam ni nit ña koy def nëbbatuñu làqatuñu def seeni vidéo di woote ngir ñu dal ci kawam boobee ba tey kenn déggul ndax soxna su tedd si digal gi ñu digal nañu ne leen patt bu leen tontu na ngeen fonk kilifa na ngeen nekk ci yar ak teggin nekk leen ci li ngeen ne mooy fonk xasaay bi ak waajal 17 avril bii di bésum Serigne Béthio bi waaye ñu dem nag ba yëf yi ëpp doole lu ëpp tuuru ndax menaces yaa ngi bëgg a bari te nag fii ñu toll ñu ngi yëg ay velléités offensives yoo xam ni c'est pour mettre à exécution leurs menaces moo waral ñu daje suñu daje bii ñu daje ku xool nii ñu dajoo ak nii ñu meloo nga xam ne lu daje bu ñu waaj daje bu ñu daje dans l'urgence la ndax information yu ñu am jóge ci réew ma ci dal gi ñu bëgg a dal ci kaw soxna Aïda te loolu ba mu amee ba léegi dégguñu benn yoon état du Sénégal addu ci wala jël ci benn disposition moo ne ci état de droit la ñu ne réew mi day réew moo xam ni danoo maye ku ci nekk nga gëm li nga gëm te doxal li nga gëm li fekk wàcculoo yoon bi te ñun day wàccuñu yoon bi sant Serigne Saliou la ñuy def nañu ko Serigne Béthio jàngalee soxna Aïda defu fi lu weesu li Serigne Béthio daan def mooy di sant Serigne Saliou di togg ay berde di ko jox jaamu yàlla yi jublu ci bégal leen am ay woykatam ñuy woy Serigne Saliou di woy Serigne Béthio mu ànd ak taalibe yi di feccal Serigne Saliou na ko Serigne Béthio daan defee màggalug Serigne Touba bii ku ne li gis na lim ci jëf xasaay bi Serigne Touba yi sunu jotaay yi ñuy daje gisuñu kenn benn jotaay murit bu dajaloo gën ñoo fonk xasaay bi Serigne Touba yi lim lañ ciy jàng xeetu ñàngin bi ak mokkal bi alxuraan bi lañ ciy wàcce ci ay kaamil genn kuréel gisuñu ko yoo xam ne mën nañ laa ñee ci wàllu woowu kon ñu ne ci loolu waaye nag bu ñu demee ba menaces yi toll fii mu toll trop c'est trop trop c'est trop ñoo ngi leen xamal nag dootuñu ko nangu ñun ñii di ay taalibe ne fii ci Bordeaux te xaj di xajaat bi dajewuñu ndax ni daje bi demee tax waaye ëpp nañ ñi fuuf
te noonu ñu baree fii noonu la ñu baree ci réew yi ne ci bitim réew yépp waaye ëppee ko fuuf Sénégal ndax ku ne xam ne ni réew moom yi kenn ëpp fa ay taalibe Sëñ Béthio te ñamu boole soxna Aida kenn xamul nañu toll kon nag ñu bëgg ñu xam ni trop c'est trop mbir mi mu ngi bëgg ëpp doole te duñu ko nangu menaces yi na jeex menaces yi na jeex te ñi ko jiite xam nañ leen Fallou Fall Mbawor sa bañ Sëñ Béthio ñëpp xam nañ ko vidéo yaa ngi ci internet bi yàgg ngaa def ay vidéo di dal ci kaw Sëñ Béthio di ko yekk lu mel ni xame kon boo jógee tey da nga dal ci soxna Aida du doon lu mu bett Moustapha Diakhaté mi nga xam ni moo njëkk a def vidéo di woote ngeen ñu rey soxna Aida appel au meurtre yow la nga nekkee Thiès ñëpp xam nañ ko man di nga fa nekkee loolu ba nay judd gannaaw jarki dem boo njaay Thiès sax xam nañ ko yow doo référence kilifa ga nekk ci seen ginnaaw nag ngemb leen di leen waxloo ak di leen agirloo dem nañ ba xam ku mu te moom day tànnewu leen ndax tëddee jabaru jàmbur la fi nekkee waaw te nag li ñuy wax lépp dañoo am preuve yi walaay suñu yar ak suñu teggin tax ba boobu ba léegi waxuñu fekk si leen seen terrain mu tax ngeen bëgg a defe ni da ngeen ñoo moom bu yi dàkkul preuve yi ñu am danañ ko génn si internet bi ba nu xam ne du ngeen ay nitul dara tekkiwu leen dara yéen Sëriñ Tuubaa xamoo leen ko lijjantiwoo leen ko fonkoo leen ko ku xooloon seen jëf ci màggal xeeb ko ku xooloon lu ngeen demee xasaari Sëriñ Tuubaa yi xeeb leen kon yëf yi na dakk ñoo ngi interpellé nag le président de la république ndax danoon na ci réew moo xam ne nag dafa am ay loi ak ay règlement suñu constitution daf ñoo garantir la liberté de culte ñun ñoo tànn suñu sëriñ ànd ak moom mu joxoon ñu soxna Aida ñu fas yéene ànd ak moom ndigal loolu yi yéen de xam ngeen ne ñun ku ànd ak Sëñ Béthio doo ragal réew mii ànd feeg Sëñ Béthio ragal du ko def ñoo ànd ak Sëñ Béthio assumé ko mu joxoon ñu soxna Aida def ko muy son héritier spirituel ñu ànd ak moom loolu kenn mënuñu cee delluloo ginnaaw kon nag ñoo ngi interpeller le président de la république lii xew ci réew mi du lu war a xew ci état de droit mënuñu ne ci état de droit ay nit jóg def ay vidéo di def ay menaces de mort jëmee ko ci kilifa ngoo xam ne ay millions nga nit ñoo ko gëm ci réew mi ak ci bitim réew te état du Sénégal bu réagir ñoo ngi leen xamal ne dootuñu ko nangu nag wax ji day mën a dakk lu ko may lu mu leen jaral nañu ko nañu fi leer ñun jàmm ak salaam lañ woote ci lañ ne boobu ba tey ñun ne ku ñu xam-xam ni suñu jotaay togg ay benn jotaal ak woy di fecc loolu la ñuy xasee jàmm ak salaam bëggee sant Serigne Saliou waaye nag ñu demee ba ñuy menacer de mort menacer suñu sëriñ de mort ci réew mi lu mot ayu bés te kenn réagirul trop c'est trop dootuñu ko nangu te nag ñun ñii féetee bitim réew ñun ñëpp dinañu wàcc Sénégal du jënd suñuy billet ñëw te ñeneen Sénégal yi ñu ngay waajal seen bopp waaw ñun soxna Aida jaral nañu lu ne jaral nañu lu ne na ko nit ñi xam kon ñu ngi interpeller l'état du Sénégal notamment le président de la République waaye yëf yi na dakk trop c'est trop waaw kàddu yi foofu lañ koy yemale di ñaanaat suñu xalifa général Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér di faat Serigne Saliou